Wah, ñu dem boy. Eh, lii la. Wah, boy, kii xanaa dafa dof. Boy, sama ndey je vais mourir. Taxawal, boy, taxawal nga wàcc. Sulu ko bàyyi ma dawal ci tali leen nekk. Eh, boy, bàyyi ma dawal ci tali leen nekk. Taxawal, taxi lay jël. Ah, doo taxaw. Ah, boy, kon yow da nga ma bëgg a sacrifice. Wuyaya. Waa boy, xanaa da ngaa mandi. Waa baax na léegi taxawal egg nañu. yow yaa del wax rek soo noppul du ma taxaw de. Waa léegi noppi na. Boy maa ngi noppi ba pare ngay gën a accéléré. Ay waay tey lay dee. Hey, kiiru Allah suluk Njaay. Waa Modou bii kana Allah kiiru la jëm amade o wadi maay de. Lii du ma ko bàyyee noonu kaara mu daw dem wax ndumbe parce que ndumbe moo ko seetaan muy dem di deew maa yi. Waaw kay nag léegi police ñëw na. Police moo ngi ñuy dàqat ji xanaa di nga taxaw nag boy. Malick ana si yaay kaay leen gaaw kaay leen wax leen. Malick sa papa suluk moto la dugg muy naaw cak-cak la jël cak-cak. mais pour la yow lu tax nga ñeme kaa fii la jógee xam nañ ne cag-cag la jël. jëlul cak-cak kese de cak-cak avion la jël bii day naaw furun pour awa bii romb na di dem. Boy yow police ñëpp faa jël. ay pulo seetal yàlla ci li ngay wax. ak sumu bakkan nag yi nekk dëkk bii laal waatal de cak-cak bii bu la rombee ak ngelaw li sax yow dangay naaw dali kër ñoom Paalo ana sa yaay waal ma sa yaay hey ndumbe argaay pulo looy def nii doo noppi. Waaw kay nag alhamdulilah côté police yi baare nañu yoon boy amoo foo jaar da nga ma bëggoon sacrifice léegi taxawal. Way sama ndeyooy. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen